asalaamaaleykum ñi ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant xam naa di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax heure bii daaw yàlla dogal nañu daje woon fii bi ñu fi dajee bay ñaan nag dañu wax yàlla nañu yàlla may ñu fekke déwén saan wi ñu sànni woon nag ñun yàlla dogal na dégg nañu ko te bari na lu dox ci diggante bi lu taxoon ñu war ko bañ a dégg waaye dañuy wax yàlla mi tax ñu dégg ko li paase lépp neex na waaye liy ñëw ginnaaw ci tey yàlla na ko dàq ci ndam ci barke ci xéewal ci sutura ñett yi nga xam ne moom la diggee nag ci weeru koor wii nga xam ne ci la ñu nekkoon yërmande ji njéggal gi ak goreel la ci sawara ñett yooyu yëpp am nañu yaakaar ndax am na ñoo xam ne bi ñu wooree heure bii tey fa ñu nekk ak liñ doon woor bokkul te koor boo ci jógee la'allakum tattaqun benn bit rek lañ la laaj nga indi ko muy bitu ragal yàlla penc mii nag ñu ñëw tey muy pencum Baxdaad jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla ku ko boole am yàlla am na ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla waaye duñ liggéeyal yàlla am na ñoo xam ne dañuy liggéeyal yàlla waaye duñ jaamu yàlla sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam nag yàlla dogal na dafa xàmmee ñaar yooyu ndax jaamu yàlla mooy julli woor natt azaka jàng alquran gëm yàlla topp yonent yàlla Muhammad liggéeyal yàlla nag mooy jële mbir fu mu warul woon a ëgsi moomal ko sa bopp waroon ko téye jël ko jox jaami yàlla yi te sëriñ Xaadim Lo Gaydel loolu la def te maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu bëggee noppal nit ñi dafa ne jaamu leen yàlla ci jaami yàlla yi ndax yàlla li mu am ci kaw suuf nit moo ko ci gënal penc mii nag fu nit jëlee l'islam boo ñëwee mën nga ko fi wàcce waaye soo ko fi wàccee doo riccu lu taxoon ma ko fi indi ñun sëriñ bi xamoon nañ ko bi ñuy dëkk Baxdaad bi muy dëkk Parcelles waaye ndekete ba muy dëkk Parcelles lam fa doon liggéey yépp waa Baxdaad bu ñu xamee lan mooy Baxdaad ak ki fi ñëw mooy kan fii lañ koy jariñoo l'islam bi yépp mën nañoo àndandoo ànd ak moom te du leen gaañ du leen blessé du leen lor te it waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon Serigne Khadim yàlla yàlla guddal sa fan yàlla yàlla barkeel ko fii ñi fi ñëw ñëpp te ay doomu daara lañ mën nañu ànd ak yow ngir sa jikko rasulullahi nag li muy baax baax munoon nañ ko taggee xuraysin munoon nañ ko taggee taar waaye fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisan qalbi lan fadu min xawlik Serigne Khadim na xolam rafet na xelam sell na jëfam rafet na jikkoom sell na xanaa ku ko xamut waaye ku jaxasoog moom doo ko bàyyi ndax ku ko jàpp saa nafin bila dararin njariñ la lu àndul ak lor te Cheikhul Khadim turandoom kat dafa waxoon ne bàyyi leen xel li tax ñu andi ma yonent bi yërmande lañ ko wàccee waaye man dey li ñu ma wàccee mooy jël ci yërmande bi di ko jox parce que ijan rujuun ila qawmi sahadatana wal takfina yawma jammi xalqu niiraana kon ñi ngi lay sant di sant bokk yëpp di leen ñaanal yàlla nañ fi dajewaat heure bii déwén ci waxtu wi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggu ñoo guddal ñu yemale ko foofu jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu